5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Barthélémy Dias génn def benn déclaration ci ginnaaw bi nga xamee ne ni ki suba ci lundi ji 12 septembre 2022 lañ nar a amal ay wote foofee ci assemblée nationale moom mi nag di Barthélémy Dias di xam ne daal ni ki suba daal ci lundi ji dinañ gis beneen assemblée nationale bu bees ndax kat Macky Sall ni mu ko yoree tegul ci yoon parce que instant bi kat boo xoolee dund gi seer na lool ak li nga xam daal dañ ko woote dama nekk ay loi yoo xam ne tegul ci yoon lépp danañ ko teg ci yoon lépp loo xam ne ay tappale la ak njuuj njaaj dinañ ko teg ci yoon ba ñëpp daal xam ne daal mbir mi ni la demee ndax kat Macky Sall ni mu yore réew mi teguwul ci yoon benn yoon di wote ay loi yoo xam ne daal jaaduwul di yokk dund gi mu nekk loo xam ne dafa métti askan wi trop mu mel nag di Barthélémy Dias daal di wax ne daal suba daal dinañ gis beneen assemblée nationale bu bees voilà kon mbokki jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi. mbokk yi man ak man ak kay jéem bokkuñu ak sëñ Mouhamed Diakhaté jaaxle jeex na jëm ci wàllum ñaan fii ci Sénégal wala man di nekk ci biir réew mi wala bitim réew jokkoo leen ak sëñ Mouhamed Diakhaté mu seetal leen wax leen lépp li nekk ci yéen moo xam da nga am fororop mu sonal la lool wala cororop jokkool ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar borom xalima gi nga xam dalaa suuf benn yoon moo xam da nga bëgg bayre siiw ba ñëpp xam la ba foo jaar ñëpp di sant yow wala nga bëgg bayre njaay wala bayre place damal jokkoo ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar soo jokkoo ak moom doo ko ci benn yoon ma ne ana góor yi nga xam ne dañoo néew kattan te bëgg a tàggoo ak moom dem leen jokkoo ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar ku jokkoo ak moom doo ko rëcc benn yoon ndax moom mën na li muy def xam na li muy def listixaar nag waxaale ma ko listixaar moom rek moo ma ci doy sëñ Mouhamed Diakhaté moom asrar ma nga foofee ci Sacré-Cœur 3 mën nga jokkoo ak moom gaaw ci numéro téléphone bi 78 201 82 44 bis ba leen jokkoo ak moom doo leen ko rëcc benn yoon. 5M TV Sénégal.